tey nag dañoo ñëwoon seet si suñu kenn ci suñu kilifa yi parti waaye kenn koo xamante ne tamit dafa bokk ci kilifa yi mën nañ ne kilifa yi gox bi ñu ko jege xalif bi ñu kontaan trop toog ak moom tey ñëw yëgal ko suñu bés bi nga xamante ne moom la ñu jublu waaye tamit mu am ci taxawaay bu am solo waxuñu sax ci jëfin bi nga xamante ne participation financière la mais tamit ci conseil yi nga xamante ne recevoir nañ ko ci moom ci orientation yi ak ci engagement bi nga xam ne fas yéene na ko am pour appuyer la JPS pour ci programme yi nga xamante ne fas yéene nañu ko def muy ci programme Dakar au cœur du projet. Vraiment on est très honoré on le remercie infiniment ci lépp loo xamante ne franchement am na yéene defal ñu ko tamit di wax dëgg na yàlla di ko ñaan mu yomb ko lépp loo xam ne bëgg na ko ci def tamit yàlla yombalal ko waaye tamit di ko yóbbante ci xalifa bi mu nuyul ñu ko ziyaaral ñu ko sàkkul ñu ci moom ñaan ba fépp foo xamante ne projet bi bëgg nañ mu egg fi ci sénégalais ak fépp fi ñu mën ci nekk projet bi egg fa te ñu am ci ndam ba sénégalais bu nekk gis ci boppam incha allah. waaw bismillahi rahmaani rahim ñu ngi am mbégte vraiment ci yéen waa JPS Dakar département wu Dakar ci dalal leen. am si mbégte vraiment mbégte boo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem ndax li ko waral cause bi nga xamante ni vraiment moom ngeen dog si muy cause bu noble ndax d'habitude bu ñu daan gis nit buy xeex ngir parti politique am bu ñu demee ba accès au pouvoir ku si nekk da ngay jéem a daw jiiroo ngir am poste personnel mu nekk sa genre fromage parce que loolu la ñu tàmm ci politique gu Sénégal mais gis nañu Pastef beneen facette bi mu indi ña nga xamante ni tey am nañ ay gàllankoor ci xeex bi avant ñuy jël pouvoir bi dund ci ay injustice daj ci lu nekk keroog bi ñu jëlee pouvoir bi la ñu gën a mën a désintéressé wu ci ay intérêt personnel ak ay privilèges yoo xamante ni pour seen bopp kese la waaye dañ ko jëndee ak seen bëgg réew mi seen don de soi pour la patrie loolu nag ñi ngi ko jëlee ci seen suñu kilifa suñu président parti muy président Ousmane Sonko nga xamante ni moom la yàlla dogal mu judd ci génération yàlla defal ko lu mu defalul kenn mu xam ki mu doon xam li mu doon doxal ko di Sénégal yëpp di romandaat ci suuf mu jël ko porté ko wax ko ci kaw moo tax yàlla defal ko ci tawféex Sénégal yëpp ànd ak moom ba yàlla defal ko ci ndam ñu koy ñaanal yàlla sàmm ko guddal fanam te may ko wér ndax moom doy nañu idole doy nañu référence kon vraiment seen activité yi ngeen xamante ni moom ngeen ni moom leen tax a jóg nekk na loo xamante ni ñëpp si war a inspiré wu ndax dafay reveniraat ci la ma waxoon rek ne bu leen neexoon ngeen nekk ci seeni mbiri bopp waaye bëgg seen réew weesuwul tey ngeen am pouvoir robatiku di ut seen ay propre moyens ngir dimbali ay nit yoo xamante dañoo nekk si hôpitaux yi feebar ñi am ay cancer ñi nekk ay xale yoo xamante ni amuñu ay wayjur yu leen jàppale ñi nekk si ay pouponnière ñi nekk ci ay orphelinat kon ñun mënuñu lu dul fépp foo xamante ni soxla ngeen ñu fa ñu taxaw fa boobu mat sëkk fépp foo xamante ni woo ngeen ñu si ñëw teew ci ndax xam nañu ni lépp loo xamante ni gëm nañ ko si projet bi ba di si taxaw yéen kenn demul ngeen des donc vraiment am nañ kontaante ci dara leen di leen encourager di leen féliciter di leen wax ni incha allah lépp lu ñu ci mën dinañ ko def te képp ku ñu xam aussi nga mën ci taxaw ngir jàppale loolu nga xamante ni ñu ñëpp la war ngeen porter combat boobu dinañ ci waxtaan ak moom ngir ñu gën leen mën a jàppale incha allah di nuyu seen coordonnateur Ngagne Demba Touré di ko encourager en pensant aussi par le coordonnateur du département de Dakar muy Abbas Fall ministre du travail moom tamit ñu ngi koy jaajëfal ak vraiment fi ngeen ma fekk seen coordonnatrice muy Mbène Faye honorable Mbène Faye nekk nit ku baax aussi ñu ngi koy nuyu. di wax ni képp koo xamante ni woo nañu la ci bés bi pare ne la ko nga ñëw jàppale waa JPS Dakar ci combat bu noble bi ñu mënee di ñaan yàlla defal leen ci ndam.